dikkati na altine gi day dina metti lool ci assemblée nationale wala Bougane Gueye Dany ci direct news ne jaru ko de dañu war a taxawal fukk ak ñeenteelu législature bi moom Bougane Gueye Dany ne député yi yéen laay waxal altine gi ñu dëgmal nga xam ne ci la ñu war tabb kan mooy njiitu assemblée nationale warta nekk nag altine boo xam ne bu naxee mbaay la bu dof lu la ak bu manqué Bougane ne leen ngeen faree ci opposition wala ci nguur bés la boo xam ne day ku ci nekk sa tur dina dugg ci taarixu réewum Sénégal ngeen war a janoo ak histoire waaye tam taxaw ci seenu conscience ndax nag bu ngeen di wote te ngeen war a woteel la nga xam ni moo gën ci Sénégal ak askanam Bougane Gueye Dany ne leen honorable député keroog ba ñu leen yusul yet gii sénégalais yi nag dañ leen xamal ne yéen a leen di teewal foofee loolee nag faaw ngeen def ko seen bopp waaye tam doxalee ko noppi par loo dëgg-dëgg Bougane ne dafa war a jeex ci réew mi l'exclusive yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany nee na honorable député yi bu leen nangu def la nga xam ni moom président Macky Sall mii da ko lànkaloon Abdoulaye Wade ci jamonoom grand place ne ma moo taxit Bougane Gueye Dany nee na leen ndax daa ngeen nangu nag nekk ay député yoo xam ne dañ leen di bëmax rek fu ñu leen tëñëxee ñu daal di fay taxaw la neex ngóor moo leen neex bu ko neexu leen ngeen di neexal ab président boo xam ne nii bu doonuk bés la mandaam bi daanaka ma nga ca gee 24 heures yéene kaay ne ma Bougane nee na député yi jamono ji ak fi Sénégal toll bu ngeen nangoo nag daal di teg ca kaw président su assemblée nationale ka président Macky Sall bëgg te barki Dembo Ndiaye moom président Macky Sall def la ko saf ca Badio Camara ca président bu conseil constitutionnel moom président Macky Sall nag wan na leen ni da leen jéppi wan na leen ni daf leen di tuutal moom président Macky Sall wan na leen ni da leen di banaliser président Macky Sall wan na leen ni teggi na seenu worma waaye tam jébbal leen acam goo xam ne nii yéen ak sénégalais yi rek yéen a koy dundee fu ngeen jaar ñu ne leen acam Bougane ne leen moo tax yéen député yi altine gii da ngeen war a réagir de ndax yëngu nag wane ni ay nit ngeen wane ni am ngeen sañ-sañ ak lu ngeen moomal seen bopp dafa jot ndax nag bu ëllëgee seeni sët ngeen mën leen xamal ne fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar 2022 ci atam bokkoon naa ci député yi nga xam ni xamaloon nañ borom kaaraange gi ci jamonoom président Macky Sall bu Sénégal nekkoon nag président bu assemblée nationale député yi ñoo koy fal waaye du président moo koy fal le vrai journal ne Bougane Gueye Dany kay dafa dem sax bay sàkk ñoom ñi nga xam ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar bu nu wote li président Macky Sall bëgg 24 heures yéene kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany day nee na député yi waxtu wi Sénégal fu mu tollu metti na jafe-jafe yi bari na lool li ko si tembe Bougane ne leen jamono ji fi mu tollu temps dafa cher lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci réewum Sénégal daanaka ab urgence la sénégalais yi ñu ngi dund jaxannama souffrance goo xam ni yàgg na te metti lool kon nag cellaaral gi ak noppi ci loo xam ni ñi ngi nappaaje ak di noot sénégalais yi dafa war a doy di tëlañ ci li neex buur fàtte askanug réewum Sénégal dafa doy ci réew vox populi ne moom Bougane kay dafay provoqué député yi Benno Bokk Yaakaar yi source ne ma en tout cas assemblée nationale moom kenn mënta wax ci altine gii ba du jax candidature bu Souleye Birame Diop gii ab question la boo xam ne nii gaa yu Pastef fuñ ko ci seen biir de déedéet ñoom nee ñu Sonko ci boppam la ñuy xaar kamu tabb moom la ñu àndal les échos yéene kaay daal di xam le ni moom Ousmane Sonko day daal dinay weddi tuuma ci li ñu ne Lamine Thiam bu parti démocratique sénégalais lay jàppale Ousmane Sonko nee na déet candidat bi nga xam ni bu opposition bi la ci Yewwi Askan Wi lay jógee Sonko ne anon loolu moom dafa war a leer naññ suñu candidat ci boppam la ñu war a teg ci kaw ci wot gi lu ko mooy collaboration bi yam fa les échos yéene kaay na ma El Hadji Ahmed Aïdara da nee na candidat la muy taw ak muy naaj moom El Hadji candidat la critique yéene kaay na ma candidature am dafa légitime El Hadji Ahmed Aïdara maintenir ko kenn mënta wax ba keroog du yëkkati loxoom ci ñi bëgg nekk président bu assemblée nationale vox populi daal di may xamal ne Yewwi Askan Wi day saasi tembe mi ngi nekk nag ci guuta ci calcul politicien yoo xam ni kenn xamul fu muy jëmee coalition bi yéene kaay bi ne ma ña ngay naj Barthélémy Dias ba mar day taali moom Barthélémy Dias nag ab présidentiable la mën na samp ndëndëm 2024 moo taxit ña ngi koy najee nu ne di wàññi dooleem nu ne moom Barthélémy Dias gaa yi nag ne tamante dëmm ak ay rayante yu sew moo am ci biir allié yu opposition bi ngir nag mën a faagaagal ñenn ñi daal di ne faax nag ci ndënd gi nga xam ni opposition bi war na ko samp 2024 kenn ku jege Barthélémy Dias daal di xam ne ci Vox Populi ne moom Barthélémy Dias mi dañu koo trahir na leer yéene kaay bi ne ma demal Angleterre ña ngay jooy seen reine Elisabeth II tribune yéene kaay ne ma Sénégal gi day ñàkk la ñuy jooy askanuk Sénégal ñi ngi dund misère goo xam ni metti na lool yéene kaay bi dee média bi ne ma kenn du ca ñàkk na ku dul nguurug Sénégal ndax nag lépp loo xam ne dal na askan wi cig métti cig ñàkk cig naqar cig tuum ranke nguurug Sénégal yéene kaay bi ne ma moo ciy njaar fii ci Sénégal la nguur gi jël ay doomam ñu nekk ay mool nekk ci géej gi di dóor seen waar moom nguurug Sénégal deful lenn lu dul jël sunu géej gi jaay ka ñoo xam ni bitim réew la ñu nekk di ko nappee ñoom mooli ci boppam nekk chômeur seen biir réew tey jii lekk jën nekk doom bu góor ci réewum Sénégal ndax manqué tribune yéene kaay ne ma daanaka ndawal wala leneen loo koy remplacer lit métti na lépp yokk ci réew mi lépp ba mar day taal yi tribune yéene kaay ne ma te dara waralu ko lu dul nguur geeg na muy dundee cher lool metti lool te lépp nag ci bopp askan wi lañ koy daal di jëlee ñuy dund lu neex askan wi dund naqar njëkk yi di yokku la cay ruusee dugg ci gafak nguur gi waxtu woowu sénégalais yi koy dund dugg ci
ndóol goo xam ni metti na lool Sud Quotidien ne ma moo ne tàqali koo gunoog ndóol de ndax réewum Sénégal la mu yor ci bor dafa bëri téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom ñett ci bor Sénégal yor na ko moo taxit réew maa ngi ci tension de jafe-jafe yi teggeeku moom xalaatu gun ko heure bii L'Enquête Quotidien ne ma tension ba day ma ngi ci bët saalum réewum Sénégal ñaari nappkat malien yoo xam ne rey nañu leen tax na diggante malien yeeg sénégalais yi ña ngay xeex yéen kaay bi ne ma commandant Ibrahima Seck moo tax ñaawteef amu fa de ndaje nag war naa am diggante sénégalais yeeg malien yi ci teewaayu ambassadeur ba Tribune yéen kaay ne ma ña rey malien yi day jàpp nañ leen niki démb la jàpp gi amee ci diwaanu Kolda yéen kaay bi média bi ne ma ca kasob Tëngéej ba directrice ba di Khady Fall la ñuy sàkk mu daal di able le quotidien ne boobu day gaa yi àddu ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall président tontu na leen nee na nag ku yàq démocratie réewum Sénégal moom du ca bokk yéen kaay bi daal di may xamal ne boobu day Europe ba ngay charmer réewum Sénégal ci gaz bi nag Le Soleil yéen kaay ne Pologne ci boppam juróom benn fukk ak juróomi milliards la lebal réewum Sénégal El Hadji Mansour Samb économiste ci Sud Quotidien daal di xam le ni jamono ji nguurug Sénégal day mi ngi ci tension te dara waralu ko nag lu dul bor yu bëri yoo xam ne ñi ngi koy leb bitim réew bor yi bu baree bari ba toll ci fukki junniy milliards sax mën nañ ne fa yàllaaxu ndax nag askan wi dañ koo yëg mu feeñ ci njëkki feeñ ci ñoom waaye saa si tembe Sénégal leb na bor yoo xam ne tiital na leen ñoom nguur gi te feeñul fenn ci askanug réewum Sénégal loolu nag moom El Hadji Mansour Samb ne dëgg-dëgg buñ ko waxee buñ ko waxul problème la ak lu mën ci am ñu dékk suñu bopp yàlla te yendoog jàmm mbokk yi presse bi dina dellu si bu soobee yàlla à 13h xibaar yi ànd seeg El Hadji Mansour Diop fii la ñuy ndar képpee seen bloc d'information la matinale merci à tous encore une fois de l'avoir suivi et merci de votre fidélité renouvelée